a bëreeg moom xale bu daan day bëgg ne nañ ma jox Ada Alba gis nga Siteu daan na ñëw song ci Ada Alba ba tey Ada Alba nee na vampire la day yëy nopp comme singom di muucu deret comme bisab comme kon xaj na ci. waaw c'est le roi de la lutte simple. si moom ngay jaar. waaye mais booy yu bëri dañoo ñëw daal di daanu looloo ma jaaxal. ay ca waxtaanal ak Siteu ma xool. Siteu kaay toog nii. téléspectateurs yi partagé leen ko Siteu mu ngi nii toog. Souleymane alma micro bi ma wax ak moom. Siteu maa ngi lay nuyu di la ziar. mais li nga bëreeg booy bi lan la. lu tax bëree woo. ok dañ laa téye moo tax. ma ñëw sama premier combat am lu ma métti. gars yi di lam-lam maa daan woo daanu ma. waaw kon dama woo ñëw wane loo xam ne dafa leer. ok mais lan moo tax nga songo Ada Alba. Ada dama ko ne maa ñëw du maa moom sax. nga ni. dama ko ne maa ñëw maa Poutine la. Poutine dama amee bor. barke alxuraan. kan moo la ameel bor. Poutine. Poutine ban bor la ameel. waaw plateau dama amee bor. maa ñëw. ok. waaw du ñuy waa équipe bu baax ku si mel ni P Mawa Kaye 2 jàpp na si bu baax teg na ma ay coono yoo xam ne musuma ko def. bilaay coono yoo xamante ne gaan bilaay may toog soo dem ba gaale. su may demee entraînement dama ne su ma demee entraînement waaye coono bu ma fekk day métti. dëgg la dama yaakaar sa dem entraînement nag coono boobu. dëgg la bii mooy sa ñaata combat nga ni. bii mooy sama deuxième combat. bii mooy deuxième combat 2 victoires. waaw mu ne. mais première bi leerul li. waaw nii la Milo Mballo. waaw Milo Mballo. bu ndaw Milo Mballo. waaw di nuyu Ada bu baax. waaw di nuyu Ada Ndakaar. Ada Fass. waaw jàpp na si combat bu baax. Jël Diop Sangomar. waaw di nuyu ñëpp di nuyu waa Kaaba. di nuyu Diop la kii tamit. Diop automobile bi sànq ji naa taxawaay nam ñëw na may ma xaalis bu bëri moom tamit. mais wuy ma damaa bëgg nga concentré wu si sa bopp boo ko gëmee champion ngay doon boo ko gëmut champion ngay doon yaa ngi ci lamb yi am nga yoonu lamb. incha allah mun ngaa romb Ada Fass ak Diop 2 ak Liss Ndiago. sa digganteeg Ada Alba loo ci wax. sa digganteeg Ada Alba loo ci wax. non Ada du ma si wax. waaw amay dara du ma si wax. waaw si lamb laa nekk. waaw lamb ku ma booyee naa booyee moom. ok kan moo nekk sa xel kon. mais gis naa combat bu neex. sa digganteeg segmenté. waaw Seck maa ngi ñëw woon bëyal lamb ji mais nu ma demee la. maa ngi ñëw woon bëyal lamb. da ngeen koy leeral yéen ñaar. waaw man si lamb laa ne si lamb laa ne. ay mbir la ah. waaw. waaw madame la maire. waaw di nuyu madame la maire bu baax tamit. waaw di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama maam di nuyu Ada Ndakaar. waaw ñëpp jàpp na si di nuyu sam booy te sam booy bàkki alxuraan yi kayam tëdduñu nelaw sa bundu gaal lañu fanaan. test micro dinaa la seet si. dinaa ñëw Medina jël si la. mais Mor jërëjëf mais Mor xale bi dañ ko encadré de. c'est ça. mais xale bii nii dafa nekk ci lamb. boo xoolee communication bi. waaw nga xam ne dañ koo encadré. dañ ko encadré. boo xoolee li muy wax nga xam ne xale mooy wax. waaye tey dama ne ko jéem ngeen ko buxé ba sonn. mais waxul. encadrement mi ngi sóoraale boppam. mi ngi sóoraale ay adversaire am. mi ngi sóoraale te ñu ma nag àndal champion fii lañ koy xamee da nga am mental. booy léeg-léeg koo leen wax rek ñu ne waaw. tagg sa yaram mais xam nga li tax moo segmenté bëriwul. mais yegg see gulu. ah li dal Fana Balla Gaye moo dal moo segmenté kii longu promoteur bi kii longu promoteur bi waxtaan. faw mu am dégg ko bu ne dañoo war a bëre fii ma ak moom. mais waxtaan bi leerul. leeragul ñoom ñaar xam naa ni dinañ bëre ndax segmenté dafa war a ñëw le 13 mais incha allahu rabbi bu jugee si loolu ak lu mu fay jëlee moom Siteu bi combat bu neex ndax ay adversaire de Thaïlande. jërëjëf soldaaru Medina moo des ak bébé Sa Thiès ñoo war a bëree grand combat bi fii ci arène nationale ñu àndi ceeg Lougaré TV ak kooku mooy Solaré bu Medina mu nekk combat bu am solo. wax Solaré TV si mën ak yéen. kan moo wax Solaré TV si mën ak yéen. yaa wax Solaré TV. kon Solaré bu Medina. kon Solaré bu Medina la. xam nga sa tur bee tax fi ni nii ñemewu ma la. moo tax ni tur bee tax ñemewoo ma. tur bee tax doo ma wax dara. waaw tur bee tax ñemewoo ma. waaw tur bee tax ñemewu ma laa wax dara dama lay bàyyi rek nga doxal. waaw mais kon yaay Serigne Fallou. kon Solaré bu Medina la. kon Solaré bu Medina. ak bébé Sa Thiès. jërëjëf ak bébé Sa Thiès. loolu mooy grand Solaré combat bu bi Medina moo nekk noonu ci digg géew bi di daw. drapeau Cheikh Super Jamono. drapeau drapeau ndeysaan Cheikh Super Jamono di ku baax am na lu mu ñu dig am na lu mu ñu dig keñ Mor. dinañu ko jox. waay Cheikh Super Jamono waxu wéef lay wax. tànk ak tànk mbagg del wax transfert d'argent balaa ñu leen di may. waa transfert mais garaawul baal ma may leen ko xam ne man maay borom deeleen ree ndax man damaa baax maay sëñ Fallou. waaw loolu am baal ma may leen ko garaawul. waaw loolu am na garaawul amul solo. loolu am na. yaa ma gën a xam. adduna bëri mais nag instant bii ñëpp a ngi taxaw di xaar. grand combat bi bébé Sa Thiès dafa mobiliser. Soorale moom it dafa mobiliser Mor xobar
yaakaar naa ni tey daal dina ala daw mi daal bis bi. macha allah Ceddo. tey macha allah taaral na li nga xam ne mooy stade bi. taaral na bés bi parce que génn na ay xale yi nga xamante ni ay xale yu am mbooloo lañ macha allah waaye Bébé Sa Thiès wane fi nga xam ne mooy Géejawaay ànd ak waa Géejawaay ak sóoraale bu Medina loolu annonce waaw mani Sa Thiès ak Ada Fass la. waaw mani sama gars yi annonce Sa Thiès ak Ada Fass Diop 2 ab xar bu weex laa gis mu teg ca point de presse ba. waaw mooy yoon xar bu weex bi day lam loo ci xamul Diop 2 waaw xar bu weex bi mu ngi ko taxoon buntu këram Liss Ndiago ñu digal leen ko mu takk xar bu weex moom it buntu këram mu takk ko ba pare nëbb ko ñaari mbëri kenn ku ne xar bu weex am na si sa buntu kër. waaw ma ne Fallou xar bu weexu Diop 2 mu ngi nii ci point de presse bi Souleymane xar bu weex bi man tey ñu ma kaa jox tabaski yoraguma xar de. waaw mais xar bu weex bi en tout cas nañ koy saraxe. waaw xar la boo xamante ne nii xarub sarax la. waaw Diop 2 mën na laa dégg wala waa kër Diop 2 dégg la. waaw jëlal ma turbine bi ma xool supporters yi Alpha supporters yi. ñii ñu ngi naan Sa Thiès ñii ñu ngi naan Sóoraale waa Géejawaay ñu ngi naan Bébé Sa Thiès. Alpha supporters yi nga may jëlal Medina ñu ngi naan. ñoo ngi fi ci Arène Nationale ma ànd ceeg sama xarit bi di ko xabar waaye ma fay jaaree bu baax a baax. ak ki nga xamante ne macha Allah Cité Millionnaire Grand Yoff di leen yëgal set setal boobu nga xamante ni moo war a am ci dimanche ñu koy defal Bébé Lungaas di si woo 66 quartier yëpp di si woo waa Grand Yoff Cité Millionnaire FC Grand Yoff waa Daaru Doole ak Lewna di si woo zone 7 bi yëpp Bébé Lungaas mafia bi moo leen woo si set setal ndeysaan Cheikh Tidiane bu Bébé Lungaas incha allah rabi dinañ def lu rafet Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Sóoraale bu Medina ñu ngi ci biir géew bi ndeysaan mi ngi noonu ñëwoon ndeysaan maa ngi ziar Souleymane jëlal seerel ndeysaan seerel ndeysaan maa ngi ziar doole ziar moo rax xabar mais bis bi tey ala daw me ne macha allah yaakaar naa togg ngeen li nga xam ne mooy bis bi waaw gi nga dañoo nekk ay ndaw nekk ci yoon lii di doon suñ deuxième journée te tamit gars yi jàpp si bu baax a baax di wax ne nag ñu gën see jàpp tey ku gis journée bi ni mu demee xam ni liggéey nañ si fere nañ si tamit di bëggee gars yi si jàpp yëpp di bëggee ay Cheikh Dega sama mbër mi ah Ndiogu sama mag ay Diop gars yi yëpp daal ak Ahmed mi xam ne moom laa bokkal liggéey bi ñun waa Codé production bi yëpp gars yi gis nañ ni nin si jàppee bu baax a baax macha allah mu ngi noonu léegi dañuy taxaw foofu noonu dem si li nga xam ne mooy grand combat bi. waaw mbokk yi arbitre bi ngi wax ak ñaari mbër yi. waaw Sa Thiès nee na pare na. waaw Sóoraale bu Medina nee na pare na. Sóoraale actuellement nii. Bébé Sa Thiès 15 minutes moo jot. waaw naa la deuxième journée. Bébé Sa Thiès Sóoraale diggante Ada Fass ak Sa Thiès Sóoraale bu Medina mooy arrière noonu. Sóoraale Medina nekk à droite ngemo ngeblu bu la waaye ndeysaan Bébé Sa Thiès moo tàllal ay loxoom tent bopp ngemu lu weex nekk à gauche arbitre bi nee na ñoom ñaar ñu jege yantoo Souleymane lii lan la ci ñaari xale yi Souleymane. waaw noonu la ay xale lañu. lii mooy Sóoraale génn na géew bi. Sóoraale génn na géew bi tegtal la day ñëw jàpp daan wala day ñëw ñu jàpp ko daan Souleymane lii lan la. waaw noonu la tegtal la bëre. tegtal la bëre nee na dafay ñëw pour jàpp daan arbitre bi jox na ko benn avertissement moom Sóoraale suul na ay tànkam jiital pied droitam Sa Thiès jiital pied gauche fausse garde la ak garde normale nee naa la combat bi bëre bi mën naa juboo ñu ngi noonu jàppante Sa Thiès Sóoraale daw na yóotu Mor est-ce que xam nga ni bëre bi day am wor ñoom ñaar day am wor kii day déclenché mbot te du mbot tegal 16 la indi kii déclenché xar jéppet indi caxabal am wor mais Sóoraale ni muy lay toowee nii. Sóoraale est-ce que nekkul day Sóoraale Bébé Sa Thiès wala Sóoraale tul Bébé Sa Thiès Bébé Sa Thiès kor na ko dal di fàq lan la da koo kor dañoo korante ñoom ñaar. tegante ay bopp. waaw. tegante ay bopp. waaw. moom Sóoraale ak Sa Thiès ku si nekk kor sa morom ca kaw. mais fàq mën na fee am Mor mbëkk mën na fee am. mën naa am waaye ku mbëkk ñu disqualifié la. maa la wax loolu. non mbëkk sa adversaire. mbëkk sa adversaire mën na nekk. mais mbëkk bi bu mu dal ci bopp. mbëkk bi bu dalee ci bopp mbaa ci kanam dootoo bëre. loolal la Sa Thiès loolal la. Sóoraale ak Sa Thiès ñoom ñaar dañoo tolloo doole. Sóoraale ak Bébé Sa Thiès lan mooy xew. Sa Thiès da nga koy fàq. supporters ya yuuxu nañ Mor. Sa Thiès Sóoraale. Sa Thiès ak Sóoraale grand combat bi mbokk yi mu ngi noonu.
Méta production wala Ceddo production. Ceddo production. waaw man Méta mi du ma ko bàyyi. Ceddo production la. Méta le 14 juin la woote fii Laurent Ceddo Ndiago production diggante Sa Lagros Thiès ak moo ñëwoon ginnaaw ak Sorale bu Medina. non man Méta ñaari mbër yaa ngi man doon Ceddo tegante li nga production xamante ni maanaam mooy bopp. mais Méta daa jiitu ci takkusaanu lambu xale moo tax. yéen a ngi si Lougaré moo waral mais TV. Ceddo li mu woote benn promoteur wootee ku ko wax arène ni nationale. mardi incha allah car macha allah rabbi ni muy feesalee arène nationale benn dinañu seul ñëw ak promoteur ki nga xamante ne mooy feesalee Ouzin ku ko arène production. nationale. Ahmed Ceddo production Sorale ak Bébé Sa Thiès grand combat bi drapeau Cheikh Super Jamono ci mu digg ngi yootu ngemb. muy 72 heures Sorale ngi yootu ngemb noonu. Ouzin production ci diggante. ndeysaan. instant bi Bébé Sa Thiès am na ngemb daal di koy nengeñ Bébé Sa Sorale Thiès moom daa it mu ngi nengeñ. noonu di yootu ngemb Souleymane doxalal ma xool. samedi am na plateau spécial ci promotion ay ca ñoom ñaar jàppante combat nañ looloo la 72 heures yi. looloo la da koy jaxabal ba jaxabal jaxabal ba Bébé Sa Thiès da da koy koy jaxabal. jaxabal laay la xëy waaye na Sorale fu mu téye daa baax. mais dafa mel ni Sorale da koo Sorale ak Sa Thiès Bébé Bébé Sa Sa Thiès Thiès da koo jaxabal mais Sorale da koo bëggoon tegal seen. da koo xaw daa a mel ni sàcc Ada doole Fass ah loolu nga gis. Sa moom. waaw Thiès moom Sorale. le roi des dafa xaw a arènes sàcc doole Bébé Sa Thiès. dafa commencé. ndeysaan mais Bébé Sa Thiès mu ngi koy manœuvrer. nee naa la Ouzin Bébé Sa production Thiès mu ngi incha allah koy rabbi samedi manœuvrer. am nañ plateau bu ci ay am 30 solo secondes. ci ñuy bëree Cheikh sa incha jël allah bi rabbi añ na 72 ko heures da añ koy na ko caxabal jaxabal na caxabal ko mu bañ. moom Bébé Sorale Sa Thiès takk na ko Bébé Sa Thiès Sorale bañ na. del si waat na ñaari loxo ci ngemb zongale. zongala en tout cas téye na ñaari ngemb moom mu ni Sorale da koy ëñ zongale. Sorale daa war a Sa Thiès a bëre. ngay Sorale arrière da koy ëñ zongale ko wala. Sorale daa war a bëre. Bébé Sa Thiès lan la war a def. Sorale daa war a Sa bëre. Thiès Bébé mu nga Sa téye Thiès ca lu mu war a ndoddu ki def. nga xamante ni Bébé maanaam Sa moom Thiès mooy fi mu toll nii dafa ànd rek Sorale. ak jéem a jàpp. parce que Sorale gis nga mais xam nga li tax ba mënut a Sa bëre nii Thiès. moom Sorale. Bébé Sa Thiès daa Sorale saayee bu ku xañ ko. Medina non da ko koo xañ am na ñaari loxo ci ngemb waaye nekkul ngemb au fond lim takk ci ndigg la. waaw da ko Bébé Sa Thiès daal di sayeeku ndeysaan. xañ ko pour mu bëre ak moom ba pare daal di koy nuyu bu nengeñ baax a kor. baax Bébé Sa Thiès Sorale grand combat bee ngi noonu mbokk yi. mu ngi noonu ñaari mbëri. en tout cas ndeysaan maam lees a ngi noonu ak toog Lougaré ngeen di TV seen. Ouzin toog production ak Ami Collé Thiandoum. di Wala ngeen ngi am wax ak image ñaari yu xale am yi solo pour ñu- Ibrahima reportage ndeysaan. bu dal ndeysaan va Macha Allah. Ardo ndeysaan Ardo ngi noonu moom it. mais Mor gars yi des fois dañ may laaj ba xam ndax bu mu dama demee dërëm rek dërëm mbokk yi ah waaw non. Mor dërëm ma wax 18 jee gaaw heures may 19 bañ di juum minutes moo arène tax. nationale dëgg la. 23 avril 2025 tekki na lim takkoon ci ngemb ba. waaw daanaka tas na tas na ko. Bébé Sa Thiès lim taxoon ci ngemb li tas na. Sorale tas na ko. maa ngi mais nuyu mais li Solis bu drapeau baax. mbaamu àll bi la du mën a yomb drapeau Cheikh Super Jamono la di. waaw wallaay fàq na ko. fàq na ko. ñaari bàyyante nañ. Bébé Sa Thiès bañ na Sorale jàpp ko Sorale daa mel ni Sorale tul Bébé Sa Thiès mu ngi dox ci kawam. dëgg la maa mais loolu la war a bëre. loolu la war a bëre ndeysaan Sorale Bébé Sa Thiès. ñaari bëri yaa ngi noonu ci wépp la koy xëcc bal ko lan la bëgg noonu. Bébé lan la bëgg noonu mu ngi koy génne mais vraiment. Sa Thiès da ko bëgg a génne wax nga dëgg. Sorale bëri na bañ na arbitre sifflé na Sorale da ko xaw a ëpp doole waaye Bébé Sa Thiès mu ngay bëre mu ngay manœuvrer Souleymane loo gis. waaw loolu la li ma gis mooy mi ngi noonu kii di Sorale li mu yaakaaroon defe naa ni dama ngeen rek avertissement 2 pour jël na 2 Sorale. avertissement te daa de woon ni combat bi jeex na daa yëkkati supporter yi ñëw pour jeexal ko mais daa mel ni Sa Thiès Bébé Sa Thiès dafa taxaw physiquement parce que lu Sorale indi rek Bébé Sa Thiès day lalli ay ca Mor. ndeysaan mu ngi noonu mi-temps. mi-temps Souleymane ay ca waxtaan. waaw mi-temps nañu ñaari mbëri jërëjëf ndeysaan ñu yeggali Souleymane. waaw yeggali la ak moom. waaw ñu ñëwoon ñu su programme bi ak kañ lañu war a ñëwaat. jërëjëf non ñooy ñëwaat le 18 juin incha allah waaw ci waaw boobu tamit bis bu kii lay doon incha allah mu doon sun 3e édition ci arène nationale ñaari booy waaw 3e journée bi di wax ñaari booy yu bëri nag yëpp dama leen a xam ndax dama leen a tegal mbapatu mbedd muy Sa Thiès ñu boo ko jéeje waay tamit kon xam na ni lii làmb la grand combat bi te yeneen yi ñëw tamit incha allah mooy daax waaw mais ci wàllu organisation bi ñëwul ma si staff Thierno ak combat yi monté ko ndax du metti. non combat yi moom day metti xam nga booy moom affaire yi day na metti trop mais gars yi tamit ñoo ci jàpp bu baax amee nag bàyyi léppam di ci nekk mën naa ne man mii sax li ci amee di demee sax man mën naa ne man demuma ko ci ndax moom chaque jour mi ngi ñëw arène nationale di taxawal combat yi bàyyi liggéeyam yëpp parce que mën naa ne 3 mois yi yëpp liggéeyu ko waaw ma jiital ko ci lépp tamit waaw voilà fii mu nekk seen 2e journée
tey est-ce que am ngeen satisfaction ci deuxième journée par rapport ak première journée. waaw deuxième journée bi moom wax dëgg yàlla yëg nañ suñu bopp bu baax boo xoolee nii stade bi mel nii ngay gis xam ne gars yi mbëri doon tëgg bee paase ak bii bokkul waaw. mbëri ngeen tëgg bee paase ak bii bokkul mais mën nañu xaar seen troisième journée Thiès de production ñëw indil ñu lutte frappe maanaam bëre dóor. waaw bu troisième bi journée bi passé incha allah beneen journée bi bëre dóor lay doon waa di wax gars yi ñu xaar ñu. ci ban mois la. non ñoo ngi xool rek ki wagul nag mais incha allah bu troisième journée bi jàllee nii incha allah si boobu la ñuy nekk. ngeen andi ceeg Lougaré TV première journée ak deuxième journée est-ce que troisième journée bi mën ngeen ñu indil ay mbër ci plateau Lougaré TV. waaw loolu day am incha allah loolu bu leen ci jaaxle waaw. jërëjëf jërëjëf. le jeune promoteur am na solo. moo yore organisation am na solo ñu libéré moom Thiet daa mel ni daa daw. macha allah ñu libéré la rek nga dellu si organisation bi. Aïcha mu ngi noonu bokk yi arbitre suuf la waat na grand combat de la soirée 18h23 jóge nañ si mi-temps. del si nañ noonu si deuxième mi-temps bi. Sa Thiès ak Sorale. waaw Sorale nag daa jot a am ñaari avertissement bu dee 3 avertissement la dañuy dugg ci reliquat am yaakaar naa ni sax fii nañ koy disqualifié ndax lutte simple la. bu doon bëre door lay doon 5 ndeysaan. waaw ndax ñoom bu combat yi jeexee xale yi dañ leen di sonal bu combat yi jeexee xale yi dañ leen di sëkkatal duñ leen may ñu nooy duñ leen may ñu def xam ne journée bi passé dafa amoon sarfaañoo moo tax tey mu indi ay garde corps am ànd ko ak ay magam ànd ko ak ay xaritam li mu am car macha allah promoteur buy doog a ñëw musu koo am musu koo wone mooy li ma la doon wax sànq Ahmed Ceddo jàmbaar la champion la ndaanaan la Mor ba léegi ñaari xale yi niñ doon bëree noonu nañuy bëree déedéet changement amagu ci changement amagu ci Eumeu Sène Balla Gaye duñ ci wax loo bëgg ñu wax ci Eumeu Sène Balla Gaye duñ ci wax loo bëgg ñu wax ci troisième combat waaw troisième combat mënul nekk neexut neexut nañ dem retraite loolu mooy ndeysaan ñu ngi noonu loolu mooy combat de retraite lan moo mën a xew en tout cas de toute façon bul yaakaar ni combat bi fii lay jeexee match nul déedéet avertissement am na 2 avertissement pour Sorale Bébé Sa Thiès amagul avertissement dem na mi-temps ñëw am na luñ ko conseillé loolu lay bëree gérer le temps bi manœuvrer sa adversaire xañ ko sa bopp xañal mu jàpp la bañal a génn jël avertissement bu fi jeexee nga am ndam. waaw parce que reculer boobu noonu muy def noonu du yoon. waaw day jël benn avertissement mu ngi noonu Mor dina jël benn Souleymane loo wax nga ni ban combat nañuy tëggaat. waa diggante am na avertissement Bébé Sa Thiès. Bébé Sa Thiès maa ngi noonu Bébé Sa Thiès actuellement 2-1 pour l'instant. balaa ngay jël deuxième muy 2-2. instant bi Bébé Sa Thiès yaa avantage bu doon may Sorale man it dama koy bëreloo dox ci kawam sëqatal ko génne ko saako yi jëlloo ko deuxième avertissement ñu tolloo jàppante ñoom ñaar mu ngi koy accéléré xanaa dañoo dégg ana mbot bi Bébé Sa Thiès ana mbot bi foofu moytul mu yëkkati la ba ci kaw dóor ci suuf taxabal tegal 16 wala lan jéggi nañ saako yi avertissement mbaa du amaat Mor déedéet avertissement ndeysaan mu ngi noonu Paul da koy bàyyi jeex na ñëwal mu ngi noonu bëriwaat waaw dañoo génnandoo moo tax. ñoom ñaar dañoo bëri ba génnandoo waaw mooy yoon ñu ngi noonu si ralenti bi ñu koy woonaat fii la action bi démarré tegal 16 amoon na fi mbot am na fi lu ne mënoon na fee am Paul dalee na baal. Sorale nag xeetu bëre bi des na. kan la Sorale. waaw daa am poids am doole waaye xeetu bëreem des na waaye mais kii di Bébé Sa Thiès moom mu ngi bëreeg moom ndax li ko Bébé Sa Thiès di may bu doon beneen mbër la ba léegi kenn waxatu ko tegal 16 na ko mu daal di jaaxaan. Sorale fu muy yéege Bébé Sa Thiès bu ko fa Bébé Sa Thiès yeggoon lamb ci jeex. loolu laa lay wax nii loolu laa ndax Bébé Sa Thiès li muy mayee dafa bëri. Sa Thiès bu matul est-ce que du jël deuxième. non day jël deuxième avertissement mbaa mu daanu. mun naa jël deuxième avertissement mbaa mu daanu ndax adversaire kenn du ko xeeb te Bébé Sa Thiès li muy mayee day bëri gis nga dina jël deuxième avertissement. léegi tolloo nañu avertissement. non xaaral ñu xool Paul lan lay wax. tolloo nañu avertissement. daa sonn Bébé Sa Thiès dafa sonn. il est fatigué deuxième avertissement mu ngi noonu kon nag gars yi mun ngeen xalaat ne match nul mun na fay am mun ngeen xalaat ni mun naa jeexee par avertissement doxalal Souleymane. waaw léegi dafa mel ni mi ngi noonu moom Bébé Sa Thiès daa mel ni ku fatigué xool day naxasaale rek day naxasaale gis nga ku ci kontaagul kontaan bu doy boo ñëwee fii ci suufu arène nationale bi dina feeñ may wax ak yéen Diop de wàcc na ci oto bi
mi ngi noonu wàcc di saafonteeg ay supporters am moom Diop 2 temps yi weex daa xew ak tout blanc am Diop 2 mi ngi noonu sol blouson tubéy bi blanc yére bu blanc ak benn kaala bu blanc waaw ci ralentir bi dama nekk feneen ndax tamit bëgg nañu li xew ci la nga xamante ni moo xew yëmbal ralentir baa ngi noonu Bébé Sa Thiès ak Sorare bu Medina génne na ko est-ce que ñoom ñaar duñu tolloo waaye lan moo xew mooy avertissement am na lu xew ba Bébé Sa Thiès ñaari adversaire yi taxaw mais Sa Thiès dafa mel ne dafa xaw a sonn daa sonn mais taxi ngeen moom mënut a yàggee nii mënut a yàggee nii day noppalu waale parce que Paul a ngi koy reetaan. day noppalu waale. Paul xanaa ci xamoo xale yi dañoo war di entraîner Mor. Paul ci boppam mu ngi koy reetaan. moom Paul xam na lépp. ndeysaan Abdou Sow la waat. ma ne ko Paul suuf la waat na. Xoolal day ñëw day ñëw na kon Arbitre sóoraale na ci mais est-ce que xam nga ni Bébé Sa Thiès bi sóoraale wul sóoraale. sóoraale mooy sóoraale Bébé Sa Thiès. doxalal. ndeysaan mu ngi noonu. Sorare ak combat bee ngi noonu. Bébé Sa Thiès 28 minutes moo jot. bëri nañ ba mi-temps ku si nekk am na 2 avertissement. fi nga téye baax na de Sorare da koy daan da koy wër ndomb da koy wër ndombo. Sorare daan na ko ay la tegal sees. sóoraale daan na ko toog ci kawam daal di koy daan ba toog ci kawam. daan na ko toog ci kawam moom Sorare moo tax ma ne la li muy maye. sóoraale bu ko suivre da koy daan ba mu jaaxaan. Sorare daan na ko toog ci kawam sóoraale keñ. sóoraale na Bébé Sa Thiès. ba daan ko. ba daan ko. Sóoraale na ko ba daan supporter yi. jëlal ma waa Medina. Sorare daan na bu ko Medina daan na Sa Thiès bu Guédiawaye. noonu la ko daane ndeysaan mu ngi noonu da koo daan supporter yi kontaan nañ jëlal ma ralenti bi wër ko ndombo daal di jël tànk bi jàpp ci ngemb li ba mu baax muy rasu mu tegal ko 16 Sorale am na xeetu bëre bu nekk ci moom de tegal 16 yëfam la tegal 16 kele bu mokk la ci moom tegal 16 mën na ko mu ngi noonu tegal 16 la ko daane noonu la ko daane ndeysaan waaye kii fu mu jóge kii lu muy daw waaye yow booy yow looy def nii man daal man booy yi jaaxal nañ ma ma ne ko man daal man booy yi jaaxal nañ ma